kenn boolewuñu ku dul gént Mara Niass waa dañuy wax tubaab bu làkkee olof dañ ko jàngal ku ne xam na ne macha allah sama baay bu baax bi El Hadji Moustapha Ka sëtu Moussa Ka bi sëtu Serigne Moussa Ka mu Serigne Touba mooy sama baay waaye maam baay rek la gëm waaye daf ñu jàngal ne nit ñaari tànk lay doxee bim ñu tàggatee ci boppam ba pare daf ñoo gëmloo Serigne Touba bëggloo ñu ko sëtam yi nga xam ne maa ngi dëkk ak ñoom ci Touba Thiaroye soxna Aji Mbàkke mi ak Serigne Saliou mi nga xam ne macha allah yéen ñaar yéenay sama ñaari tànk yi nga xam ne yéen laa duggee ci biir cant gi kon Sidi Ibrahima bàkkal ma ñi ba pare ma wax sama gént ak li ma booleeg Mara Niass mii ñuy sant yàlla bu baax nag ci bi ñu yàlla boole ci bis bi tey dëgg-dëgg suñu maam ji nga xam ne suñu papa tudd na fi yàlla xol yi tooy loolu yal na yàlla guddal fanam Serigne Saliou dafa def ci jëmm ji lu doy gént gu yàgg goo xam ne kenn laam-laamewu ko soxna Aji Mbàkke fekke na ko mi ngi nii toog Serigne Baara mooy maamam borom rekki day du wax lu dul dëgg dama daw kottu ko ne ko Aji Mbàkke gis naa sa maam ma ne ko gis naa Serigne Touba barki alxuraan ko te Aji Mbàkke jooy ma ne ko jëmm jim toog ak nag saa yu ma doxee ba gis ko dinaa la wax gis naa ko jëmm jooju mu ngi nii mooy Serigne Bass mii mu Serigne Mara Niass ma woo Aji Mbàkke ne ko aji mu ne ma naam ma ne ko Mbàkke Balla gis naa jëmm ja toogoon ak Serigne Touba barki yonent bi mi ngi nii toog kon nag damay sant yàlla bu baax a baax a baax ndax xam nga lu tax may sant moom Mara Niass dafa seede ci Serigne Abdoulaye Diop xaas mi mbaax ma jàngee ci ne ku baax a ngi nii toog ndax weexal sa nawle du la teree weex waaye jëmmi maax mooy yow dégg nga man nag li may wax nii tey mooy sant gi ma ñëw ci cant gi nii di yokku xéewal yi nga xam ne moom la ma yàlla may alhamdulilah am naa ci di wax ne Serigne Mara Niass mi toog man may ànd ak sëñ Alpha Diagne mi incha allahu rabbi yéen waa Touba Thiaroye xam ngeen ne su ma nee damay may Serigne Mara Niass terrain da ngeen koy gëm waaw yow sëñ Alpha Diagne incha allahu rabbi dañuy ànd fu bëtam yem ma dagg ko soxla na daara da koy def day samp jumaa da koy def dama lay jam joobe ndax Serigne Saliou daf laa defar kon defar ñu Serigne Mara Niass defar ñu sëñ Abdoulaye Diop xaas nag moom dama koy sas ndax kóllëre dafa doy waar te Serigne bi takkante na ak yow kóllëre te wax dëgg yàlla sama xel dal na ci Diop gi mu sant ndax njóobeen du fecc kóllëre amul kon fekk sil Serigne bi ci loolu fekk sil sarak ci loolu na samp daara Serigne Saliou ji nga xam ne gént ma ko wan te incha allahu rabbi di nga defar ba defar ku la neex yow Serigne Mara Niass xam nga lu may jooy gudd fan rek lañ lay ñaanal te yàlla da koy def ci kàttanu yàlla waaye damay wax nañu dellu bàyyi xel jaami yàlla yu baax yii toog di nuyu ñëpp nag koo xam ne ñëw nga fii ci jotaay bi xam ne ñun nga ko ñëwal ñetti baat yi laa doon wax di jéggalu bu baax a baax a baax ndax ar-rijaalu qawwaamun mina nisaa kon jigéen warul yëkkati kàddoom ci kaw góor mais dafa di nit mënul nettali géntu moromam konoon soxna Aji Mbàkke mi nettali li may wax ndax maag moom a ko dund waaye nag sant nañ yàlla bu baax a baax a baax di sant góor gu baax gi toog di Serigne Saliou mi nga xam ne dëgg-dëgg oyofam kenn xamul fan la commencé ndax man jëmm ju xeebu ji su ma lay këtee nga jóg dëgg-dëgg danga maa jox cër waaye sama papa it la fonk loolu nga fonk ko di wax kontaan naa trop maa ngi jéggalu ci kàddu yu guddal naa lépp lu fi baax sunu borom la lépp lu fi yàqu mbaa mu matadi jëmmi doomu aadama la rek salaamaaleykum wa rahmatullah
lépp lu ngeen def comme prestation jëm si wàllu audiovisuel contacte leen Khadim Ndiaye borom Ndiaye Pro mi ngi si route de Belel jàkkaarloog boulangerie Gaynde Fatma woote leen gaaw si 77 325 68 20 77 325 68 20 boo bëggee liggéey bu xarañ liggéey bu tegu si temps am tali bi gaaw efficace contactel Khadim Ndiaye da ngay am la nga bëgg si liggéey bu set wecc